مسلم عليك هندري معي عليك سلم ذهبا وكرم من بك حازم حالتي معي بك أقود بك أفيد يا من يسود سوي اصطفاي سوره قولي نهج الرسول ماهي القفول ماهي الخفاي كل أوقات الحمد لله الذي بحمده يفتتح كل رسالة ومقالة والصلاة والسلام على محمد صاحب النبوة والرسالة وعلى آله وصحبه وأصحابه الهادين من الضلالة yàlla sunu borom moom rek mooy buur ñoo ngi koy sant ca nañu yaakaare ne ca la gën a selle tey julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ak ñoom ak sahaabaam radiyallahu taala anhum kon dara ñoo dugg ci tàmbali bi ñu xamal kii lu lii mooy téere bi tudd Nahjul Qadim ila maarifati qasaa'id Cheikh al Xadim ki ko def di Serigne Alhaaji Mbacké moom Serigne Moustapha Habs seen mbokkum taal bi mi ngeen ko doon dajaleel ci bànn yi ñu bëgg mu gën a yaatu ci seen mbokk Saliou Gadiaga képp ku ko dégg nga boole leen suñu borom defal leen ngërëmam sax saahir ak baatin ak murit bu jag kon léegi ginnaaw bi ñu sant yàlla ginnaaw loolu maa ngi xam leen xasiiday Serigne Touba xaada lahu Allahu maxtaara lahu ñooy li gën a mën a maye ngërëmul yàlla sunu borom ak àgg ca moom ak xol bu set ak fajuk xaajo ak mbég mu sax adduna ak alaxira ak jiitu sax maaf saahir ak baatin ak xam lu bari loo xam ni nëbb na niti kese yi mel ni dem bay gis yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama bi alihi wa sahbihi wala Sëriñ Tuubaa xaada lahu Allahu maxtaaru lahu wala yu nur yooyu ci mbiri baatin yoo xam ni xëy na jaamu yàlla dana ko maye waaye fa nga cay àgg ba tax nga am ko doo ca mën a àgg ndax day laaj ak xalaat ànd ak jaamu yàlla guddi ak bëccëg te lépp jëmmam tax te xasiida moom jërul sax ngay wéet ak xalaat ndax Sëriñ Tuubaa xaada lahu Allahu maxtaara lahu nee na tuwassilu aqlaami ila llaahi aabidan bila xalwatin wallahu abga kama agna bi maanaa samay xasiida day àggale ab jaamukatu yàlla ca yàlla ci lu dul wéet ba tey moo ne kitaabati faaxat suyuuxat tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuxat tarxiya bi maanaa samay xasiida kawe na sëriñu tarbiya ak bopp tarxiya ak wépp yiw mas naa laaj kenn ni ko xam nga xasiida yi nu mu kawee sëriñu tarbiya mu ni ma déedéet ma ne ko sëriñu tarbiya dalay digal di la tere boo jëfee jariñu boo jëful doo jariñ xasiida yi nag duñ la digal duñ la tere dangay jàng rek ñu def li ñuy def ci yow li ko waral mooy li sëriñ bi ak yeesalam diine ci mbindam la ko def ndax moo ni tawaalifu saadaati ujaddidu naasixan li wacci la si ala midaadi wa min xami tawaalifa saadaati ujaddidu naasixan li wacci la si ala midaadi wa man xami bi maanaa taalif yi nga xam ni ñama fi jiitu ñoo ko defoon laay yeesal ngir jëmmi yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam bi mu waxee loolu ma laaj ko ci nan ak ci gan anam ma laaj ko ci nan ak ci gan anam mu ne ma alayya tawaalifu allati yahtadi biha ida shaa rabbi gayru man faaza bil waxyi
abda bi taalifi ilahiya alhuda wa kulla man raama hudahu bi huda hada damay def ay taalif yoo xam ni ku dul ab yonante bu ko jàngee gindiku ci ma ne ko nu muy feeñe bañ xam ko mu ni qulubu zawil imaani lillahi tansani bi qatti wa qalbi lil huda saara mashruha mbooleem ku gëm yàlla sunu borom boo dee jàng sama mbind sa xol day dellu ci yàlla ci bu gaaw mu ni ko loolu karaama la xanaa mu ni karaamati qattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana lii bil afyadi allahumma lil karami te bépp xol buy sax di dellu ci yàlla sunu borom àgg na ci yàlla te àgg ca yàlla sunu borom nag mooy càkku téef li te ñi wut yàlla tey xemmeem téef li leen soxlaal man nga ni lu dul moom du dara loo xam ne nag da koo mën a maye la leen tëw ko te li ci gën a yéeme mooy boo koy jàng diggante su gàtt nga tàmbali di yëg ak soppiku ci sa bopp wala niñ gis ko ci yow rawantinaa googu ñuy wax jaalibatul maraaxib dem na ba am ñuy wax ni ku am gone gu tegewul yoon na fexe ba muy jàng xasida googu te xasida li muy jariñ fii ci àdduna li muy rëy la muy jariñ ëllëg yawmal qiyaamati moo ko gën a rëy fopp am na mel na mag mu baax yal na ko yàlla yaram faatu na daa masala ak benn waay ni ko mbaa du ngeen fas ci xasida yi mbirum àdduna mu ni ko axakay mu ni ko xanaa xamoo ni li xasida di jariñ loolu nga gis sëriñ bi naan mën na ko moo ci gën a tuuti yaa jaahilan qattiya fawqa dhammi wa dhammi xayri yaa hazimal mani loolu mag moomu wax nag man maa wax ni boo seetee ci xel xam ni lu am la boo seetee ci ak tuxal itam mu gën a wér ndax ku am milliard du ni am naa milliard li ci ëpp mën naa wax nag yor naa nangam loola boo ko déggee te yoroo ko day rëy ci yow lool naka noonu imaamu Malik radiallahu taala anhu solo na hadis bii ci téeréem bi ñuy wax al Muwatta wa an abi hurayrata radiallahu taala anhu أن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم قال من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير في يوم 100 مرة كان له عدل 10 رقاب وكتبت له 100 حسنة ومحيط عنه 100 سيئة وكان له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي ولم يأتي أحد بأفضل مما جاء به إلا أحد عمل أكثر من ذلك في الجزء الأول loolu ci gàttal mooy ku wax laa ilaha illallah ba mu jeex téeméeri yoon ci bis mel na ni ku goreel fukki jaam te suñu borom dana ko bindal téeméeri yiw faral ko téeméeri ñaawteef wattu ko ci saytaane mbooleen bëccëg dem ko waxe te kenn jëful jëf ju gën a kawe jëfam jooju kudul ku def lim def ba noppi yokk ko kon gis nga ni zikkar amee doole te moom kenn la ci kenn yi tabax xasida te sëriñ bi nee na ila tawalifi yaquudu llahu asraara laa ilaha illa allahu sunu borom def na mbooti laa ilaha illa allahu ci sama taalifi su ko defee sant doog a ñëw ànd ak njariñam bu jàllee julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ñëw ànd ki meneelam bu jàllee def gi ko Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu def ñëw ànd ak jagleen ndax du bokk bu ko keneen defoon li ko waral itam mooy pas bi mu amoon bi mu koy bind boole fonk gi ko sunu borom fonk moom ci boppam nga xam ni lu jóge ci moom lu mu doon da koy birloo lool looloo tax sëriñ Abdourahman mu sëriñ Abdul Quddus waxoon ni xasiida mat naa fonk ngir sant ak julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ak jégglu lépp ñu ngi ci loolu bu jàllee warmaal gi ko sunu borom warmaal door a ñëw ba tax mu ni ida katabtu tazza arshul baaxi wa sabaxat malaiku tibaaxi bu may bind xaras day jaay malaaka yi di sabaal moo wax ba tey adxaka rabbiya rasulallahi bi xattiyal muhziya aduwallahi sunu borom reeloo na yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama
ci sama mbind mi te ko sunu borom reeloo faw nga ree moo tax mu ni tabasamal muxtaaru min jinaasi ba bayit wa àgg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam muñ ne ci sama xeetale gi may xeetale ci sama mbind ak fariha xayrul bashari bi xattiyal mubashari ak fariha xayrul mursali bi xattiyal muhassali ak isaa katabtu farihal muzammilu xeetale nag mooy lu mel ni yaqiini xubba maa laa yuhibbuhu nabiyun rasulun jaadali bil muxallali nga xam ne ñaari yaqiini yooyu li ñuy nuru lépp taxul ñu bokk dara. Sëriñ Saalihu mu Sëriñ Tuubaa nee na bi Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaara lahu di bind Taysiirul Asiir amul wenn bayit lu dul sunu boroom wàcc na màggal ko dellu moo waxit ni Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaara lahu nee na fu ñu yàqe mawaahibu dara du fa yàqoo ginnaaw biñ ko nee daa bari li ko taalibey di yàq loolu mu wax ni sunu boroom day wàcc màggal ko nag bu ñu jaaxal ndax wir na lool ci hadiis ñu ni sunu boroom dana wàcc ci waxtu njël ba ci asamaan su jige si mu naan ku may ñaan ma may ko ku may jéggalu ma jéggal ko kon ku nanguwuñ ni sunu boroom wàcc na màggal bayit wu ne bu wedd ni waxtu njël la ko sëriñ bi tey te wàccug sunu boroom sax buñ ko waxee mooy ak jigéen jaam ndax moom sunu boroom mi ngi fépp wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni xarib wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid fi ne buñ nee diw daa jige sunu boroom mooy nitu yàlla rek waaye du leneen waaye ku ni dama ko dikku bi mu doon def daa sonle ab yéefar la ndax sunu boroom du sonn te kon moom mel na ni ku askan ak lot jëm ci sunu boroom subhanahu wa taala te loolu sax ki koy fas mooy ku jàpp ni da doon tuxu te moom mi ngi fépp wa ma kaana allahu li yu'jizahu min shay'in fi samawati wala fi l ard ak wallahu ala kulli shay'in qadir sëriñ Demba Kebe nee na sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaar lahu nee na li tax ma bàyyi bind saafara mooy saa su ma jëlee sama xalima di ko bind yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama day muuñ yaakaar ne ci moom laa jëmee sama mbind ngir miin gim ko miin ci man it duma man lu dul bàyyi la ma doon bëgg a bind far ko jëmale ci moom. ñu ñëw ci léegi lan mooy xasida mi ngi jugee ci xasada gi firi jublu na su ko defee xasida mooy li nga jubloo wax ci luxa moo xam way la wala wesar waaye bu fekkee ci xarul la mooy lu ëpp fukki bayit jëm kaw am na ñu ni mooy lu kawe juróom-ñaari bayit ba noppi doon lu ñu peese ci balaasi xarul yi nga xam ne fukk ak juróom la bu ëppee balaas bañ ko teg ëpp guñ nanguwul ci moom du baax bu manqué guñ nanguwul ci ñoom du baax waaye seetlu naa ni sëriñ bi moom jàppewul xasida muy lim boobu ñu wax ci yenn bërëb ndax am na ñaari xasida yoo xam ne gu ci ne ñeenti way la waaye teewul gu ci ne ak xasida la ko tuddee ñu ci lan mooy wesar mooy wax joo xam ni kenn peesewu ko ci balaa si enrood moom nag dana am léeg-léeg lu ñuy wax tolloole ci wala façon ci arab mel ni boo ne allahu rabbul alamin muhammadun sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama rasuluhul amin nga xam ni daaneelu kaay ñooy tolloo mooy min gee ak min gee loolu nag bëri na lool lu muy am ci wesaru Sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaara lahu boo xoolee muqaddamatul xidma li ëpp moom la lépp moom la xoolal arafu zali al muhjama allahuma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin dakira wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi واحسنني في الدارين بجاهه من كل شيء ضائر نوني لك توب بمجيح موك المقدمة الكبرى الكنز المهتدين وسر من تولو نك فوكو فيك موي گëna neexa jàng mooy gën a neexa mokkal fi mu ne muqaddamatul xilm bii ak muqaddamatul kubra bu ci ne am nañu ko mokkal lan mooy
waaye mooy wax joo xam ne dañ koo peese nga xam ni danga ko mën a neexantal moom nag am na téere yoo xam ni moom rek la ñuy jàngale borom xam-xam yi nag danañ teqale ci way li ñuy wax nos ay wax muy nasmu ak wax sa yëg-yëg muy shi'ru am na ñu ko dul teqale itam ndax boo dee wax sa yëg-yëg itam danga koo nos ba noppi boo ko nusutoon mooy alkitaabatu bi maanaa bind say xalaat alxuraan nag daa mel ni boo dee xool shi'ru moom bëriwul lu mu koy yëkkati gis nga wa shu'araa yatba'uhumul ghaawuun alam tara annahum fi kulli waadin yahimuun wa annahum yaquluuna maa laa yafhamuun ak wa maa allamnaahu shi'ra wa maa yanbaghii lahu ak wa maa huwa bi qawli shaa'irin qaliilan maa tu'minuun waaye li ko waral mooy ña ko daan def booba seeni jubluwaay ak seeni yéene moo seetlu woon niñ ko xamee looloo tax sëriñ bi di xamle ni ay wayam bokkut ak yeneen wayi ndax jubloom bokkut ak jublu waykat yi moo tax mu ni laakin ajistu amalta mastu waaye nag wa ma madaxtu ka shu'ara yaawatu rabban kariman saanili xibali bil mustafa an laqal aliyaai fa sanadi su ko defee annasmu ak shi'ru boo bokkee ci ñi koy teqale da nga gis ni sëriñ bi lu ci ne taalif na ci ndax li ëpp ci téeréem yu xam-xam yi da ciy nos waxi jàmbur mel ni al jawharu nabis ak mawaahibul quddus ak masaalikul jinaan muy way ak lu mel ni tuhfatul mutadarhin waaye bu dee yeneen xasida yi loolu néew na ci lool lépp lu ci nekk ay waxam lay doon ci diggam ak yàlla ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam su ko defee way ak wesaar lan moo ci jiitu loolu am na wóote ku mel ni Taha Xuseyn nee na way moo jiitu ak ñu bari ci waa penku waaye man loolu anduma ci way ak wesaar lu ci ëpp lu sëriñ bi def Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo way na wesaar na waaye kenn si kunni lim way moo ëpp lim wesaar teewul nag lim wesaar bari lool ba jéggi dayoo li waral ay wayam ëpp mooy da doon liggéeyal yonente bi ci way sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama nee na yasurru xayral mursalin maa sihaabil ajmalin wa alihi l mukammalin ixdaamuhu bi xallani wax na ba tey ni lahu alayya hadaaya shahri naafilatan li wajhi rabbi bi xubbin qad baral kabida lahu alayya li wajhi llahi laa li legan duyuunu madxin taziidu sabqa wal umra lahu alayya li wajhi llahi daynu fanan mustaxsanin kulla aamin yowma yuxtaaru hadiya yi muy jox yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam yëpp way la teewul nag moom mi nekk ci wayam mooy nekk ci wesaram moo tax mu ni li yanqaada inda albahri ma rumtu birrida walin qaada sirrul ismi bin nafri wa nazmi suñu boroom defal na ko mbootum ismullahi al ahsan ci wayam ak wesaram mbóot moomu nag mooy jëñ ak xëcc moo tax mu ni dafi wa jalbi xidmatul haadi al amin maa al amini wal amini la amin sama xëcc ak sama jëñ mooy liggéey yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama fan la sëriñ bi njëkk taggee yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam sëriñ Musaa Ka radiallahu taala anhu nee na sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaaraloo nee na Mbàkke Bawal fonk naa ko ngir ñett falaa ganee adduna fala ma Cheikh Omar Fuutiyu Taal doon seet falaa njëkk tagge yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama amma xasida gim njëkk tagge yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ba léegi gisuma bind kat bu ko wax waaye gim mujjaw way mooy xaatimatu munajaati bil xat ñu ci xeeti way ni Sëriñ Tuubaa qaadalahu Allahu maxtaara lahu xeeti wayin wu ne waye na ko am na sax
xeeti wayin woow kenn miinu ko ci xeeti wayin yi muy wayinu mawaahibun naafi moom ci la way mawaahibu ak yeneen bismillahi yan moolu haayi bila manaahi wala intihaay boo yëree a targhib wa tarhib fu muy tudde meloy àjjana bay wax seen xeeti waya andi na wax joo xam ni nuru woon naag wayinu mawaahibu te sëriñ bi itam mi ngi ñaan ci tàmbali gi xasida gi sunu borom def ko mu bokk ci way xuuru ayniya su ko defee baxru rajas te mooy lu mel ni ñu waye wa kaana haqqan alaynaa sëriñ bi way na ci lu bari lool moom nag day baxru bu yomba waye ba tax am ñu defe ni looloo tax sëriñ bi bàyyi yeneen baxru yépp topp ko loolu sax mën naa am waaye teewul rajasu sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu woo gis am na xarala ci saahir gu ca nekk goo xam ni tax na mu jafe ba gën a jafe yeneen baxaru bu neexee sunu borom danaa leeral loolu ci mujjug téere bi ñu ñëw ci xaral ak sëñ bi ci mbind sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ku xaral la ci wàllu mbind bari na loo xam ni moo ko njëkk a def ci bind bokk na ca tënk xasida ci ay xarab moo xam yu alxuraan la wala yeneen xoolal xasida gii nga xam ni albaaxi la ko tënk ajaabani xayru baaxin fiihi qad taaba kulli waraqa bi maali qaada aqtaaba li wajhi baaxin maa qasda almabiici lana faaraxtuhu wa huwa kaxwa alamlu maa xaaba biatu allazi laysa yanxuuni wali badali wali yuqalliduhu man kabba saqaaba إلى سواي العدا تنحو بما معهم وبي يصطفي إله الدهر الباب قلوب من لم يحبوني على وجل ولا يلاقون ما راموا ولا الباب ينقاد لي كل ما رام الكرام منا والله رقى بما لي قاب أقطاب nga xam ni bayit wu ne xaraf wa ci njëkk day tolloog aw xaraf ci albaaxi xoolal muqaddamatul amdaax daa jël wa innaka la ala xuluqin asim xaraf wu ne mu way ci fukki way ak ñaar yu xarala ndax fukki way ak ñaar yu ne seeni tàmbulikaay ak seeni yemukaay ñooy bokki xaraf gis nga wa fiqtu bi rabbil arsh zil juudi wal afi مع المصطفى والله لي مخلد الشفي واو جيم تامالي موم لا دانالي باتاي عفوت عن الاعضاء فرا لوجه من نفاهم لغيري سرمدا لست ادفع gis nga ñaari ayn yooyu ba tey am na lu muy wax luzumu ma la yalzam loolu itam bëri na lool ci wayam insha allahu danaa ko andi ci buntu ni ñuy xàmmee xasida ginnaaw géej ba tey am na nu muy faral di def ci biir way noo xam ni moom it nu xarala la xoolal ushkur wa allim wa tubaarik ajibi wa anfa bima yaduumu ala ajab nga xam ni siinuk ushkur ak aynuk allim ak baak wal tubaarik ak alifuk ajib ak nuunuk wanfa da ciy junj shahbaan ba tey xoolal lu mel ni shukran wa hadiyan وولاية الرضا يا من كفاني العدا والمرضى ci nuuru daara ni nga xam ne siinuk shukran ak hadiyan ak waawuk wilayatan ak rida ñu ngi ci jubloo juñu shuhur di firi ay weer moo tax mu teg ci fii kulli shahrin waj'al shuhura liya ibadatin xawat muhura ba tey gis nga qaddamani قدوم من قد جاءوا ببشري وحقق الرجاء نينا ñetti xaaf yooyu njëkk ak jiim gi ak yaa gi ci bibshari neena da ci junni lim bi gën a wér ci limu ahlu badar muy ñetti téeméer ak fukk ak ñett ci téeméer ak fukk ak ñett loolu la ñëwee ci al minahul miskiya fil xawaarix mbakkiya bu sëriñ Muhammadul Amin Diop Dagana radiyallahu taala anhu ba tey am na xarala goo xam ni daa mel ni ay cax boo xoolee xasidak ashiiru mu'jamatan wal kaafu wal raa'u lirraa'i wal baa'i wa huwa al baa'u wal raa'u
nga xam ne boo ko xoolee te xamoo waxinam da nga yaakaar ni waxul dara boo seetloo nag da nga xam ni ashinu wal kaafu war raa'u mooy shukru bi fi di sant arraa'u wal baa'u mooy rabb al baa'u war raa'u mooy barru bi maanaa ashukru li rabbi al barri maam sant ñeel na buur bu baax bi doole mbindum Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu doole mbindum Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu buñ ko bëggee xam dañuy dellu ci mbindam xool lan la ci wax bala maa indi dara nag danaa xam la ni wàccal wala lu ko nuru du Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu wax am na ba noppi ndax moo ni madda liyal xusna wa madda li zayat man li yaquulu haaka xabla madya madda liyal xusna wa madda li zayat man li yaquulu haaka xabla madya bala ma tàllal sama loxo di ñaan la ma yàllay jox ba noppi. Sëriñ Demba Kebe nee na Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na li ma wuutale ak ñu baax ñi ma fi jiitu moo ñoom dañ daa ñaan sunu boroom mu may leen man nag damay may ba noppi ni ma ñaanal li ma la may wa ma rumtuhu min malikin qaada bil anhi moo tax mu ni wa jaal kitaabatiya min sal yawmi fawqa salaatin xubbilat wa sabi na nga def sama mbind mu kawe julli guñ nangu ak koor yaa man midaadi ya jaalta kadima man mahawu cheikh qad shahidu min xuddama yow sama borom def nga sama daa mu mel ni dërëti ñi dee ci xare waccan xuruufi maajizatin uqirat wa xayra xayratin ladayka duxirat na nga def sama xaraf yi mu doon ay muxjisa yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam yoo xam ni daa yeex a ñëw te doon ay yiw yoo xam ni da nga koy nëbbu ba ëllëg wallahu taala alam waj'al kitaabati ila llahi ahad min kulli xattin wa ila almaaxil ahad defal sama mbind mi muy la nga gën a bëgg ci mbind yaa yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam hadiyati ila aljinaani saafiya kitaabati min kulli daa'in shaafiya sama mbind bépp jàngoro lay saafara bu yaram ak bu xol wallahu a'lam haajat qasaa'idi quluub al anbiya maa al malaa'ikati inda rabbiya sama xasida day jeq xoli yonente yi alayhimu salaatu wasalaam ak xoli malaaka yi haajat qasaa'idi xalba kulli man lahu sa'aadatun wa linqaada al aman képp ku nar a taxe sama xasida yi day yëngal sab xol naabat kitaabati an nawaafili walaysa badri abadan bi aafili sama mbind wutu na mbooleem naafila yi te sama weer du suux kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiiha nabihun yaqilu sama mbind ci lawxul mahfuuf laa koy tuxale képp ku am xel te yow doo ci werante xasiidati faaxat qasaa'id alkiram wali taquudu abadan xayral mara sama jëmm xasida moo kawe mbooleem xasida yi gaay baaxe yamini alayha bafu ilmin yaquudu man yulaazimu xabti lillasi kaana mawduha war naa ci sama loxo ay mbind yoo xam ne ay xam-xam yu wommate dana ci nekk bind yooyu nag mooy yi jëm ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama alayya tawaalifu allati yahtadi biha ida shaa rabbi gayru man faaza bil waxyi war na ay mbind yoo xam ne ku dul ab yonante dana ci gindiku su ko defee ku ne ak xeetu gindiku ba yell ci moom walazina ihtadaw zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum doona makaati bil ibaadaatu maa tagarrubi kull al mazaaya jamaa sama mbind moo féete kaw jaamu yàlla yëpp alxaq min rabbikum fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yashaa wallahu zul fadli al aziim
yi ci jubluwaay yi gën a xitteele ci xasida yi sëriñ bi. jubluwaay yi bari na waaye nañ ca xool juróom-ñaar insha allahu taala. bi njëkk ci jubluwaay mooy jihaad ak yeefar yi. ñaareel bi mooy julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. ñetteel bi mooy fàttali ko sunu borom ak tudd ko. ñeenteel bi sant sunu borom ak gërëm ko. juróomeel bi tagg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. juróom benneel bi mooy ñaan. juróom ñaareel bi mooy jéggulu ak tuub. buñ seetloo dañu xam ni juróom-ñaar yi bu ci ne farata la ndax bu ci ne ndigal la ci sunu borom joxe. bu dee jihaad moo wax ni yaa ayyuha alladina amanu qaatilu lasina yaluunakum min alkuffar wal yajidu fikum ghayra waalamu ana allaha ma almuttaqin. xasida jihaad yi nag daanaka ñooy xasida géej. xasida yooyu laway ci mbootum xul wallahu ahad moo tax mu ni laqad nazamtu la daaman xollafu samadan min qul huwa allahu ma sharwaahu lam yabin. way naa ci xul wallahu ba ma nekkee fa yéefar ya loo xam ni amul moroom. xasida yooyu dañoo mel ni ay jaasi ci yéefar yi ba tey jii. nee na sax bu baytoon xasida yooyu bi nekkee ci géej yéefar yëpp daleen xëy faatu ci mbas waaye nee na jéggal na leen. moo tax mu ni law annani lam atruki lkitaaba mujahidan bi haadawi al-itaaba lamaata bilwabai kullu kaafiri in lam yatuubu lilahi algaafiri lakin afawtu an jamici nnaasi liwajhi baaxin muhlikin qannaasi zintu makaatiba taduumu raasida kulla mucaadin zintu makaatiba taduumu raasida kulla mucaadin wajha rabbi xaasida. xasida yooyu nag ñu bëri ci waa kër sëriñ bi dañ koy tere xanaa yu néew ci moom lu mel ni kii wala xadi karam na ak rum naa sukkoora ak yaa xayra baysun ak yaagal bushaarat ak jaalibatul maraaxib ak yu nu mel nga xam ni bu ko sëriñ bi diglewul itam kenn ci ay doomam digle na ko. am na ko mosala ak sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu wa nafaana bihi ni ko asmaa ahlu badrin xanaa liñ ci wax da nga koo déggul ba mool ko mu ne ko dégg naa lépp te lépp am na waaye dama bëgg nit ñi negam kenn mën a yonentee jàng kuy jàng am mool bu wér. bu dee julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo wax ni sallu alayhi wa sallimu tasliman. bu dee tudd ko ak fàttaliku moo wax ni tadkuruni ashkurkum moo wax ni it wazkurullaha kafiran. bu dee sant yàlla ak gërëm ko moo wax ni washkuru lii wala takfuruni. bu dee tagg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo wax ni wa innaka la ala xuluqin azim azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. doonte waxul ñu tagg ko it tagg ki mu koy tagg rek doy na tegtal ni dañ ko war a tagg. bu dee ñaan moo wax ni ud'uuni astajib lakum. bu dee jéggulu ak tuub moo wax ni wastaxfirullaha innallaha xafurun rahim. moo wax ni wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. kon lii juróom-ñaar la yoo xam ne bu ci ne farata la ju mënta ñàkk te Sëriñ Tuubaa xaadimu laahi maxtaar loo boole na leen ci biir xasidaam yi te bu ci ne am na ngëneel yu rëy yu ci nekk. ndax bu dee jihaad sunu boroom nee na wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la ma'al muhsinin. bu dee julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci la Sëriñ Tuubaa xaadimu laahi maxtaar loo waxe ni yaa man yaquudu li musallin marra alayhi ashran qad tuniiru birra. ak li mu wax ni yaa man yuwassilu li di ashrin mi'a bi jaahi yaa man xama an siya. ak li mu wax ni nihma shafiun man alayhi mi'ata salaxtawa alfan tafuuqu fi ata. ak li mu wax ni wa huwa lasi liman alayhi alfa
sallal muna wa fil jinaan yulfa maanaam ku julli ci moom benn yoon sunu boroom julli ci moom fukki yoon ku julli ci moom fukki yoon sunu boroom julli ci moom téeméeri yoon ku julli ci moom téeméeri yoon sunu boroom julli ci moom junni yoon ku julli ci moom junni yoon sunu boroom julli ci moom lu bëri faj ay xaajoom tàbbal ko àjjana loolu ab xadiis la sëriñ bi waay ko ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama nee na man salla alayya fi yawmin mi'ata maratin xada allahu lahu mi'ata xaaja sabxiina minha fi l-aaxira wa talaasiina fi dunya ku julli ci man téeméeri yoon sunu borom fajal ko téeméeri xaaja juróom-ñaar fukk ca alaaxira fanweer ci àdduna loolu mu ngi ci Tanbiihul Gaafiliin bu Samarxandi ba tey si kara yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ci hadiisu qudsi idaa zakarani abdi fi nafsihi zakartuhu fi nafsi wa idaa zakarani waxdahu zakartuhu waxdi wa idaa zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in axsana minhu wa akram sama jaam bu ma dee tudd ci xelam ma nit ma koy tudd ci sama bopp bu ma tuddee ci wéet ma nit ma koy tudd ci wéet bu ma tuddee ci mbooloo ma nit ma koy tudd ci mbooloo mu ko gën loolu mi ngi ci Tanbiihul Gaafiliin ba tey bu dee sant Sahiid ibn Jubayr radiyallahu taala anhu nee na ki njëkk tàbbi àjjana mooy kii sant sunu borom ci mbég ak ci naqar bu dee tagg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam itam Sëriñ Tuubaa xaadallahu maxtaar la wa nee na fa madxul nabiyil karimil alim yakuful ana war rada wal fudwa yusafi fuaadan araahu l ada wa yajlu sada wa zalaama tamo maanaam tagg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam day fekk coono ak alkane di seetal xol di ci dàq ak lëndëm bu dee ñaan itam yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na addu'a silaaxul mu'min ñaan mooy ngànnaayul ab jullit xul maa yaxba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum bu dee jéggalu ak tuub nee na istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursilis samaa alaykum midraara wa yazidkum quwwatan ilaa quwwatikum su ko defee boole gi xasida yi boole yu bari ci liñ xam ci yu baax yu feeñ ak yuñ xamul sëriñ bi moo ko ñaanoon moo ne liñ ma jamiha ma tafarraxa lada xatti min al xayri wa safil xalada ba ko yàlla sunu borom mayee lani hadayta bi haqdi wa tasawufi wal fiqi ayaali bi zikri maxsalaati wa bil mati bëri na loo xam ne nag dañ koo war a nëbbu maa ngi ñaan ginnaaw bi ma jégguloo sama borom képp kuy am murit nga gën a farlu ci wattu mbooti sëriñ bi ci yenn bërëb bi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na aafatul ilmi al nisyaan wa idaatuhu an taxaddisa bihi xayra ahlihi dàqub xam-xam mooy fàtt di ko wax ak ku ko yelloowut mooy sànku ñoo ci xasida yi ñuy askanal ci Sëriñ Tuubaa xaaralaw la ma maxtaar la wo te woyu leen bari na lool insha allahu danañ ci andi ab lim ngir jàngkat yi xam ni xasida yi mën naa peeg su ko defee bokk na ci yooyee kalaamun xadimun laa yumallu samaahu tanazzahan xawlin wa fi'lin wa niyati bihi ashrafi min kulli daa'in wa nuuruhu dalilun li qalbi inda jahli wa xayrati fa yaa rabbi mat'ani bi sirri xurufihi wa nawwir bihi qalbi wa sam'i wa muxlati moom boo demee ci mujarabaatu dayra bi da nga koo fekk te téere boobu moo jiitu sëriñ bi ci shaahir bokk na ci xasida ga reneen laa yanfadu moo tàmmulee allaha asalu reneen laa yanfadu bi jaahi man sammaytahu muhammadu moom ku jàng dara ci naxwu lu néew néew boo ko tiimee gis yàq yi mu leer lool bi ci njëkk mooy loolu mu wax sammaytahu muhammadu
ku jàng ku ne xam na Muhammadu foofu mu nekk mafoolu bii rek te la mën a doon te mafoolu bii muy rafaa amul fenn. bu loolu jàllee way yu njëkk yu ñàkk jub yi moom kenn du ko lim wallahu a'lam. bokk na ca xasiidak yaa rabbana yaa baasital arzaaxi yaa faatiral mihaadi wattibaaxi moom nag am nay bayit ci biir yoo xam ni mu woon ak waxe sëriñ bi lool lu mel ni fa anta jaaruna wa ni'mal jaaru yaa xayu yaa xayu yaa jabaaru wa salli fi lleyli wa fi nnahaari ala nabiyi almustafa almuxtaari wa alihi wa sahbihi al abraari maa kuwira leylu ala nahaari. waaye teewul ku ko mën a bàyyi te dem ci yeneen yi moo gën ndax bu dul dara sax sikki gi ko ñu bari di sikki rek jar na bàyyi ko te loo ci sàkku am na ci yeneen xasida yu wir ni sëriñ bi moo ko def yoo ko mën a sàkkoo. bokk na ci xasida allahu xayyun samadun wa baaxi subhanahu wakanafin wa waaxi moom sëriñ baaram ni sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar loo moo ko way. nee na ku ko wax ci jamono yu mbas sunu borom dana ko musal man xaalaa fi zamanil wabaay amanahu llahu min al balaay. alhamdulillah. bokk na ca xasida yaa rabbana ina wara tadarra'u li awliyaika maan li yasfahu bam jeex moomu sëriñ Baara radiyallahu taala anhu moo ko way ci lu wér. bokk na ca axiru samaan moom nag ñu bari amuñ ak dogu ci moom waaye nekkul ci benn diiwaan ci diiwaan yi sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu dajale. bokk na ca xasida kindiirul alamin mooy gi ñuy wax sàmma ndukkumaan sekk moom ki ñuy wax sàmma ndukkumaan sekk moo ko way moom kindiirul alamin. bokk na ci xasida yooyu yim wayut yaa rabbana yaa rabbi najjina mina sheytaani bam jeex moom nag ñu bari amuñ ci ak dogu waaye nekkul ci benn diiwaan ci sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu dajale. bokk na ci xasida yim wayut ahamun saqakun alahun yasun moom it ñu bari dañoo jàpp ni xasida yiñ ci tënk yépp sëriñ bi moo ko way te genn la ci way nee nañu muy ji tàmbalee abal wujudu wal baqaa wal xidam mahal muxaalafati an alxannadam. ci biir loolu nag ñu xam ne li tax ñu naan xasida sàngam sëriñ bi wayu ko mooy leeral rek waaye teewul bu dee lu baax la loo xam ne dañ koy jàng ku neex jàng ko waaye lu mel ni kindirul alamin moom wax dëgg ku ko mën a bañ a xam sax moo gën. bokk na ca xasidatu suuratu sarx ñu bari wax nañu ko man it li ma jàpp mooy sëriñ Tuubaa xaadalawu law maxtaraloo defu ko waaye am na ci ay way yoo xam ni moo ko def waaye dañ ko joxatee faneen dugal ko ci. xëy na sëriñ bi def na xasida gumu tënk ci suuratu sarx waaye du gii ndax sëriñ Tuubaa xaadalawu law maxtaraloo du yàq nee na yaqiq xilaani al xatta wa sahwa baaxin kafaani al ada wa lahwa sunu borom tegal na ma juum ak yàq. faratu ila al mawla al badiyai wa xaadali bayaanan wa naxwan lil mazaya muwajjiha. su ko defee ñu xool suuratu sarx xarafu xayin ci inamaal xusrisan an ni nafaytal jahla wa dalala wa xutta li rizqa mahal xalaala. képp ku jàng naxaw xam na ni mahal xalaala kenn du ko wax te it xam na nekkut yàqut bindkat ndax dalaalaa jëkko jiitu la koy tolloo leen. ba tey buñ xoolee xarafu siin ci inamaal xusin suquni ilal xayraati yaa jaliilu bi xaqi xayril xalqi wal jibriilu. xam ni wal jibriilu kenn waru ko wax te it du yàqut bindkat ndax yaa jaliilu goo ko jiitu la koy tolloo leen. su ko defee ñetti bayt yi moom dama koy andi ngir reeloo ñi ci xam ngir reeloo ci ñi xam waxinu sëriñ bi. tey siiru amriya ilallahi sanat xaatabtahu laysa lahu kufuwan ahad fa qultu ya rabbal wara ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana aslih li al xayraati nuura shar'i
xootal ayaali kulliha bi sharhi ca gannaaw am na ku ma doon waxal ci xasida gi mu ni ma bu fekkee dañ koo juqati itam dara nekku ci ndax alxuraan gis nga ni dañ koo dajale waaye nekkutoon lu daje mu ni ko dëgg la waaye lu nu susutoon nga wax te lii ci ay xasida yuñ nos ba noppi la jóge te loolu sax bu amee te doon waxe Sëriñ Tuubaa xaadalaw maxtaar loo dëgg mu nuroog la Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anu defoon ci lam yan xuni yooyu mu dajale woon wax ni bu xasida yi doon ak ndawal mi ngi mel ni ñooy nebban ba waaye lii daa am ay bayit yu sëriñ bi defut su ko defee loolu Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anu defoon ci lam yan xuni yi nag man li ma jàpp mooy kaneel kudul moom su ko defee loolu Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anu defoon ci lam yan xuni yi man li ma jàpp mooy kaneen ku dul doomi Sëriñ Tuubaa xaadalaw la maxtaar loo du ci am sañ-sañ ci yeneen lu mel ni dajale ay xasida nag mu di diwaan ba léegi kum neex man nga ko bu fekkee xam nga aw teganin waaye seet xasida yu la neex dajale ci ñul ngay xool ba xam dëppoo nañ bu mënee nekk itam gënul fi mu toll da nga dégg lu bari sëriñ bi da wax naan xasida sàngam ak mbokkam nga xam ni la waral muy mbokkam moo koy xam nga xam ni dañoo war a sos fu ñu mën di nekk ñàkk a tege léegi léeg-léeg mu andi ay léeg-léeg ci tarjumaan nim amee ci Mafaatihul Jinaan ba loolu jàllee maa ngi ñaan mbooleem bindkat yi ak moolkat yi bala ñoo bindati gën xasida wala ñu mool ko ñu wérlu ko ci diwaan yi ak ci ñi xam lu bari ci xasida yi doog koo bind wala ñu doog koo mool te gëstuwaat bu baax ci xasida yi ndax jamono jii ñu jug ngir yàq ak ñu ñeme suñu borom daa bari lool te waxal Sëriñ Tuubaa xaadalaw maxtaar loo lu mu waxul moo waxal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam lu mu waxul ñooyam yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na man kazaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu min an-naar ku ma waxal lu ma waxul ca tay ko sawara la jëm sëriñ bi daana wax ni samay wax bëggul yokk bëggul wàññi daana waxit lu nit maa ko wax muy sikki ca ka ko wax la ñëw ci liggéeyi xasida yi xasida gu ne am na lu ko tax a jug am na weer yu ci gën te mooy weer ya ko sëriñ bi taalif boo ko xamee xasida tagg yi nag li daree rajab ba tabaski ca mujj ga ci la ko daan def xasida julli yi nag tàmbalee weeru tamxarit ba jumaada saaniya jeex loolu mooy salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta mahatisaay ak li mu wax ni hadiyati min al muharrami ila ribbi jumaada li tutayibul ila min rajabin ila intihaadi al xijja hadiyati kiltaahuma li xujja xëy na nga gis leneen waaye lii la wax ndax xëy na mu daan wëlbati loolu léeg-léeg féetale weer yee leneen lu bokkut ak lam ko féetale woon xasida gu mel ni gis bul xulóom nag nga xam ne daa boole tagg ak julli bu wér li ma yaakaar mooy mën naa doon ci weer wu ne amaa xasida ñaan ak jégglu mel ni toxfatul awaa wala matlabul fawsayni ak xasida sant mel ni jaawatu yooyu moom jégleelu ko wenn weer wallahu taala alam su ko defee xasida yi am daax yi di leen bëril dana waral ak daanu kate bu dee xasida yi salawaat yi di ko bëril dana waral ak dëddu akuk sàmmante ku ko mën di jaxase nag moo gën ni ñu xamee xasida gi lu ko tax a jóg nag benn ku xam xasida wax la ko ni ñuy xamee xasida gi lu ko tax a jóg benn ku xam xasida wax la ko wala nga gis sëriñ bi bind ko ca xasida ga wala nga jàng ko ba gis num la def noo melutoon teewul nag xasida yëpp day àggalee ci Yàlla sunu borom waaye gune ak yoon moom lay abale su ko defee am na xasida yoo xam ni Sëriñ Abdou Khadir radiyallahu taala anhu am na lu mu wax ci ñoom
lu mel ni jaalibatul malaaxib nee na day joxe mbooloo te it day tarbiya. asmaa'u ahlu badrin day tarbiya. rabbi bi ma asram day tax a féete kaw am noon. ala innani ufni ala xayri mun'im day xalak am noon. war na ku ne nag mu ragal ci yàlla sunu borom bañ koo jàngal kenn. nooru daale nii day ganit ci jaamu yàlla ak sopp yàlla ci li Sëriñ Saalihu Mbàkke atala lahu baqaahu wa shahatoo wax. Matlabul Fawzayni moom it noonu te day joxe ay xéewal. Matlabu Sifaay day faj lépp. Sëriñ Mbàkke bu sa radiyallahu taala anhu nee na ba ci dof suba ak ngoon lañ koy gaañ. Muwaas bu Naafi day joxe xéewal. sa Puntaqi day joxe xéewal moom nag yéen juróom-ñaar la ci jublu woote nañ ci am na ñu dogu ci ni juróom-ñaari laaye faatiya la am ñu dàq loolu. gis bul xulóob day jokk ak ngëm ak cofeel ci lu baax ak mbég. Mafaatihul Bichri day fari bàkkaar ci nit ba mel ni liiru yonante ci ni ko sëñ Abdu Xaadir radiyallahu taala anhu waxe. Ismul Abraar day aar. Duhaa'ul Kabiir noonu xalaa man xale boo koy jàng yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam day teg loxoom ci sa bopp moom Mafaatihul Bichri. Mafaatihul Jinaan day yokk wërsëg ak mbég. Tuhfatul Awwaah mook Tawbatul Nasuuh dañuy fari bàkkaar di yokk mbég du ubbee ci lu man doon. ak xasiida ak astaxfirullah bihi di tàmbulee astaxfirullah alxasima wa atuub astaxfirullah alxasima wa atuub ilayhi min fawahirin wa min xuyub. jaawatu ku ko mokkal wala ñu suulaale ko duñ la laaj ci bàmmeel te faw danga texe. min allawxil mahfuus ku ko mokkal duñ la laaj ci bàmmeel. min al xaqil jaal xaq ku ko xool texe. xasiida ak Allahu Muhammadu gi tàmbale ilaa siwaaya bi saqaa'i dahaba kulla laayinin laa ara man lahaba man nahaba ku ko mokkal seetaane du la mën a dooloo. imaam na Abdallahi day musle ci lépp am na ñu koy takk moo gis ma abraar ak waxaani xafiisu. tanwiiru sudóor day neexal am xel. sindiir day musle ci yu bari. wakaana xaqan day joxe xéewal. wala xad karam naa day joxe xéewal di wuññi njàqare ci bu gaaw. fastajaaba lahum rabbuhum di tàmbalee farij bi jaahil Mustafa an ummati yaa muxrijan abdaka za min xummati day yokki xéewal di wuññi njàqare. muqaddamatul amdah day yokk xéewal ak i mbég. bu loolu jàllee nag ñu xam ni xasida yi ëllëg moo ko tax a jóg. loo ci gis ci àdduna ci mbég walay xéewal sante ko yàlla sunu borom te gën a farlu. boo ci gisul lañ ci wax itam nga xam ni ñàkk kaa gis daa gën ci yow. ndax Sëñ Tuubaa xawli law maxtaara loo du jox am mooy itam mukk lu koy lor ci àdduna wala barsàq. ñu ñëw ci bindikati sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa xawli law maxtaara loo daa amoon ay bindkat yu ko daan bindal alxuraan ak xasida. bis bu ne ñoom nag bari nañ lool. bokk na ci sëriñ Omar Saaw ak sëriñ Moussa Halima Gueye ak sëriñ Mouhamadou Moustapha ak sëriñ Fallou ak sëriñ Massamba ak sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana daana ko jàngalu itam njàngum rajo suba teel ak sëriñ Demba Kebe ak sëriñ Ndiasse Cissé ak sëriñ Abdou Sall ak sëriñ Mouhamadou Habib. sëriñ Demba Kebe nee na sëriñ bi mas na leen a woo ñoom bindkat yi ñu ànd dem ba ca àll ba mu julli fa ba noppi àndaat ak ñoom ñëw. sëriñ Mouhamad Lamine Diop nee na mas naa am xasida yu ko sëriñ bi doon binduloo mu yeex lool ngir wànneen gum wànne noonu. bu mujj sëriñ bi laaj ko mu ni ko damaa wànneen mu ni ko fabal sa loxo teg ci say bët te wax ni wànneen wi bàyyil bëti taalib jàmbur. ba mu ko defee defaat ko mu wér mu ni ko gaawal bind ko andil ma. sëriñ Demba Kebe nee na sëriñ bi bëggutoon masque ak faf te mooy di bind baat farmaasaale ca dara. ba tey bëggutoon sàdd ak ndëpp te mooy lu mel nii di sàdd dëpp ko ak di bind baat ak gul nga di ko àggalee ca weneen bind ak bind mu sakkanul
daa bëggoon bind mu sakkan te leer. bismillahi itam léeg-léeg nii la ko daan binde da ko daa def aw rëdd nii dëngal ko ngir màggal xarafu baagi moo tax day dëngal nii comme noonu ñuy defee bismillahi rek. sëriñ bi nag ñun daan bind loo xëy na bokk na ci li waral am mbindam bëriwut loo koy gis ndax daa def bu bindee ak xasida bañ sotti ko da koy dencaat wala mu suul ko fi barab. xëy na itam li waral néew gi mooy xeruk taalibe yi nga xam ni ku ci yor lu bind doo ko nangoo wane sax. Sëriñ Moussa Halima Gueye nag moo ko mucc bindal mu ni ko def naa barke ci sa loxo ndeyjoor. ñu ñëw ci wuuteeg yenn baar yi loolu li koy waral ku ko bind moo ko yàq. loolu bu amee te dana bari lool day aajo am yax bu wér topp ko ci ndax daa bari ñu rafet loxo te xamuñ lu bari mel ni man nii léeg-léeg itam nga gis wuute goo xam ni li koy waral sëriñ bi moo ko soppi woon mel ni xasida rek wa inni samaytuha googu way ñi nekk muy ahmaduna al muxtaaru nuuru naasi mawliduhu muzazihu la xannaasi. bu njëkkoon xayru naasi la woon ahmadul muxtaaru nuuru naasi googu xayru naasi la woon lañ daa jàng ba ca kiimaan googee feeñee léegi la ñu koy jànge nuuru naasi. ba tey daana wax ci wakaana xaqa ni góor ñi nañu jàng asabta fawaran li siwaana kulla man laysa yakoonu muminan yaasa saman. jigéen ñi di jàng asib li xayril muminina kulla man. léeg-léeg nga gis wute goo xam ni la ko waral dug soppeem waaye day digle ñu baamu ko rek am ñuy bindaale baamu gii mel ni asabta fawaran li siwaana kulla man asabta yooyu daa wax ñu ko daa baamu rek. fi mu ne benn boobu rek moo nekk ci wakaana xaqan waaye waa bar sàq buñ ko daa jàng ba agsi ci sëriñ bi la daa digle ñu baamu ko wax musliman ak muhsinan far bindkat yi di ko bindaale waaye boo demee ci fulku masoon baamu googu amu ci. am na suppi yoo xam ni boo koy def jëlee ko ci yonante bi moo koy def am na suppi goo xam ni moo koy def jëlee ko ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam mel ni bay wi haada nabiyullahi maa laa ya'lamu illa allasi lahu wal xalamu. nee na yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko digal ni ko soppi ko def ko nii haada rasulullahi maa lam ya'lami illa allasi xaatabahu bi kalimi loolu mi ngi ci alminaxul miskiya bu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana radiyallahu taala anhu. am na suppi goo xam ni li koy waral ndigal lu bàyyi ko ci yàlla lay doon muy loo xam ni da ko koo may te digalu ko mu koy bind. nga xam ni bu agsee fam ko war a waxee ca xasida ga da koy bañ a andi ca tënk ba man ni xasida ayasa minullahu inda jeewali din tënk ina ibadi laysa laka alayhim sultaan. xarafu laam ak yaa andi wu ko woon ci wàyyi biñ demee ba am taalibe bu ko nettali ni ko ab tubaab la doon waxtaanal ci moom mu di ko nettali feeñ googu ahlu badri feeñoon bañ gis leen boobu la sëriñ bi yónnee xasida ga daal di cay dolli ñaari way yi lii xaada ahla badrin usula man zahzal waashiya wal xasuda yaqulu li haysu akunu allahu tafsir la ilaha illa allah. lii nag maa ko tuddee ak soppi waaye daanaka moo di yokk rek yu mel nii nag du xaaj ci xasida yi waaye du tee boo yoree xasida gu ko am da ngay jàng ba keroog ngay gis lu gën a wér la nga yor. léeg-léeg nag ngay jàng gis baatu tubaab ci xasida yi wala baatu wolof loolu bu amee bul ni sëriñ bi woy ko ndax am na xasida yuñ tënkee ci merci ba tey gis nga way wii rabba samaa wal ardi rabbal arsh laka saraftu jërëjëf wa merci fi mu ne jërëjëf ak merci lépp am na ci.
ñëw ci sarti toppkat kuy topp waaye li muy topp alxuraan la mënta ñàkk mu doon ku mokkal lool loolu mooy sart bi ci njëkk ndax ku mokkalul lu mu xereñ du ñàkk am lu des. ñaareel mooy xam lu bari ci li ñuy wax ay boole nga xam ne lu ko gaar mu xam ko. ñetteel mooy xam njàngeen ak mbindin yu bari wala wa koo ko binde kaamil bi. ñeenteel mooy dégg naxwu itam lool bu dee la muy topp xasida la itam na doon ku dégg naxwu lool ñaar lu mooy ci njëkk mokkal xasida ga muy topp lool wala mu am ci am mbind mu wér moo xam ni ci la koy geesoo. bu fekkee mokkalu xasida ga amu ko lu mu dégg naxwu du ko mën a topp ndax bu ci aw bayit wuñ jël nekkee du ko mën a xam te waxinu bayit yi léeg-léeg dadul jokkaloo nga xam ni lu dëng nga xam ko. ñeenteel mooy doon ku xam waxinu sëriñ bi ci yàgg gum yàgg yër ay mbindam. ñeenteel mooy doon ko sàmmante. juróomeel mooy xam waxinu xarab loolu moo tax ma doon. ñu ñëw ci diglu xasida yi ak bind ko lu am doole la daanaka du sore jàng yi waaye loolu ñi koy gën a xam mooy ñi yàgg ci xasida yi tey sàmmonte. Sëriñ Saalihu Mbakke yàlla na fi yàgg téer nee na Sëriñ Saalihu nee na ni jàng gi baaxe ni la diglu gi baaxe. am na ñoo xam ni danañ am ab yëg-yëg bu raw bi jàngkat bi di am ci diglu gi naka noonu xool gi noonu la amee doole. am na ñu ci am yëg-yëg yu raw yi yenn jàngkat yi di am lépp nag ñu ngi ci kenn teewlu gi ak yëggoo ci yëg tey sellal yàlla nañu ko yàlla may. naka noonu bind gi am na ñu ci am ay yëg-yëg yu doy waar yoo xam ni mooy ëpp yëg-yëg yenante jàngkat yi di yëg di ñàkk ñoo xam ni dañuy dem ba bu ñu bind xasida boo xam ni sëriñ bi taalifu ko wala mu taalif ko jëkki géej dañ ciy xam dara. moom nag ku koy def war naa jàpp ba set ndax mooy tax tomb yu leer yooyu di mën a wàcc ci bu baax.